أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين mbokk yi ñuy seetaan mbokk internet bi macha allah fa tabarakallah ñu ngi leen di nuyu mbooleem fu jullit man di nekk di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuh di bëggee ñi nga xam ne macha allah fa tabarakallah ñu ngi ñuy ziare si suñu chaîne bi fuñ toll di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ci fuñ mën di nekk di ñaanal ñi ci lalu hôpital yi si yàlla yëkkati leen ñu ci prison yi yàlla génnee leen te yàlla buñ fa dellooti fépp fu nit man di nekk rek yàlla na fa yàlla defal jàmm defal la sutura defal la tawféex ak taysir waaw mbokk yi nag comme niñ ko daan defee ak yéen ci waxtu wu nekk ci suñu chaîne bi di xam-xamu alquran nga xam ne ay xaatim rek lañ leen fi indil ak ay yu am solo yoo xamante ne macha allah dina jëriñ doomu aadama ci lu mën di nekk waaw tey nag ñu ñëwoon ak yéen macha allah xam naa ne nag vidéo bi di gudd ndax jot gi mayuñu ko waaye rek comme soppe yaa ngi laaj fuñ toll ñu def lu dul rek indil leen li nga xamante ne mooy xaatim boo xamante ne macha allah ci wàllu commerce lay dox képp koo xamante ne commerçant nga macha allah fa tabarakallahu bëgg yokkute si yow ndax nag buñ ñëwee commerçant wax dëgg fa la soxla na yokkute nag buñ ko waxee yokkute ci wàllu am-am muy marchandise yokkute ci wàllu client muy bu client ñëwee macha allah bëgg la lool képp koo xam ne daal ci commerce nga mën di nekk moo xam da ngaa yore restaurant moo xam da ngaa yore place moo xam da ngaa yore table moo xam da ngaa yore sa sac di wër ak lépp loo xam ne daal yaa ngi ci yëngu muy jënd ak jaay macha allah fa tabarakallahu bëgg nit ñi xam la bëgg sa daraja yokku nit ñi bëgg la ku la gis sopp la te koo jaay it macha allah fa tabarakallahu mu kontaan ci li mu ko jaay bokk na nag ca la góor ga daan wax mu ne bayra moom li ci ëpp mooy li ci gën daal mooy jaayee lu nit ñi bëgg jaayee ku lu yomb te itam na nga ko jaayee fu ñu ko bëggee waaw loolu dëgg la waaye itam nag alquran moom li ñuy wax rek maa farana fi kitaabin min shay'in amul leen loo xamante ne nekku ci alquran xanaa di leen baaxee rek li nga xamante ne daal mooy barke boo xamante ne daal macha allah képp koo xamante ne da ngay jaay incha allahu rabbi ak loo mën di jaay boo jëfandikoo bayre bi bu soobee yàlla suñu borom dana la defal xewal dafa la yokkute te dana def nit ñi bëgg la yokku sa maqaama bi jaay nabi yàlla nag moo man waaye doomu aadama yi moom mënuñu du sabab nañ ñaan yàlla mi nga xam ne mooy maye yàlla ñu defal li nga xam ne moom lañ bëgg mbokk yi nag xaatim bi yomb na xanaa di leen ko leeralal nii ni ngeen ko gisee nii ñu ko bindee lépp lu ci leerut nag ndax itam mënuñ di wax lépp xanaa di leen wax li nga xamante ne daal moo ci solo si képp koo xam ne daal gisee na ko nii nga bindee ko nii képp koo xam ne am na lu ci leerul soobee yàlla boo ñu woowee rek incha allahu rabbi si suñ numéro 77 913 36 68 wala nga abonné si suñ chaîne bi incha allahu rabbi bu jot gi gënee am fii ba semaine bi di jeex incha allahu rabbi danañ ko indiwaat ci bind mu gën a leer leeralal leen ko comme yéen ñëpp ngeen mën ko am kon di ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan nga abonné si suñ chaîne bi di xam-xamu alquran ba lépp loo xam ne dugal nañ ko nga mën ci dem te di ñaan it ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan macha allah ngeen di wasaare vidéo yi ngir ñi nga xamante ne ñu ngi ci fu ñu mën di ne di mën di jot ci vidéo yi di ko mën di seetaan macha allah ndax itam xam-xam rek lañ ciy wax ak luy jëriñ doomu aadama xëy na bu ñu xamul lépp itam danañ ci xam tuuti keneen nit koo xam ne am na sax xam-xam macha allah ñun moom soxore wuñ kenn te itam lu waay joxe itam buñ ko xoolee ba méngoo ak liñ bëgg bu soobee yàlla dinañ ko jël nii ñuy waxee suñu secret nii noonu la ñuy wooyee nit ñi di leen laaj secret ndax itam doomu aadama mënut lim man rek mooy di laaj ak di waxale ñun nag noonu la ñuy dundee ak képp ku ñuy dund ak xanaa di leen wax ne leen rek ñu jàll ci xaatim bi ndax itam li ci am solo daal mooy di comme ñu ko gisee bisimilahi rahmaani rahim gaa ngi noonu yaakaar na ne lépp looy nit di def moom te bëgg ca barke war nga koo tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim waaw buñ ko bindee gis ngeen niñ ko bindee loolu lépp waaw lépp luy commerce daal yaakaar naa boo jëfandikoo lii incha allahu rabbi yàlla dana la si dimbale wa izaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaduu ilayhaa wa tarakuu qaa'ima qul maa inda allahi xayrun min al-lahwi wa min at-tijaara wallaahu xayrun raasiqiin kooku mi ngi ci sabiyu gannaaw ba nga ko bindee nga bind waaw yi ñu bind
ñu ngi ko bindee ci fukk ak juróom-ñett maanaam ñi nga xam ne ñu ngi dégg français bi 18 fois lañ koy bind nga daal di ñëwaat fii bindaat ko 18 fois ñëw fii nii bindaat ko 19 fois loolu lépp boo ko boolee dana la jox lim noonu lañ koy bindee buñ paree ngeen dagg ñaari xaatim yi si wet gi benn xaatim bu nekk gis ngeen niñ ko bindee ak liñ ci bind bu ko defee ngeen bindee nii ci suuf comme nii ñu ko bindee macha allah fa tabarakallahu mbokk yi nag buñ koy bind du benn yoon bi lañ koy bind xanaa nag jot gi moo ñu ko mayut moo tax ñu ne nañ ko dugal nii rek ku nekk gisee ko nii bu soobee yàlla képp koo xam ne daal man nga am ku la ko bindal nga bind ko su fekkee yàlla def na it amoo ku la ko bindal incha allah rabbi buñ si jokkowee ak ñun ak yow soobee yàlla dinañ ci def lépp li nga xam ne mooy kémtulaay kàttan ngir jàmm bi fu mu mën di nekk yokkute man koo amal ndax itam mbokk yi commerce baax na jaay it baax na waaye nag fexeel ba jaay loo xam ne nit ñi danañ la bëgg loolu itam am na solo waaw nii ñu ko bindee macha allah mbokk yi nii ngeen koy bindee bu ngeen ko bindee nag da ngeen koy bind juróom-ñaari yoon juróom-ñaari këyit lay nekk ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel mbokk yi te déglu bu baax liñ ciy wax juróom-ñaari këyit lañ koy bind buñ paree ñu boole ko juróom-ñaari suufu marché yu bokkut juróom-ñaari suufu marché yu bokkut neex naa xam waaw ba ngay dem ci marché bi nga tibb fa suuf tuuti demaat ci beneen marché tibb fa suuf tuuti demaat beneen marché tibb fa suuf tuuti ba muy juróom-ñaari suuf yoo xamante ne ci marché lañ ko tibbee te benn bokk ci ak moromam ok ñu bàyyi ci xel bu baax bu gannaaw bañ bindee juróom-ñaari ba gannaaw bañ utee bañ bindee lii juróom-ñaari yoon ba noppi dañuy ut juróom-ñaari suufu marché yu bokkut bu ñu amee juróom-ñaari suufu marché yu bokkut ba noppi mbokk yi ngeen wut li ñuy wax suufu xorondom xëy na du jaaxal nit ñi xam nañ ko mooy fi xorondom di gas di génnee suuf soosu di jële ci bunt bi loolu moom la ñuy wax suufu xorondom moom it nga wut si bu ngeen paree nag mbokk yi ngeen wut parfum nag moom buñ ko waxee am na parfum yi ànd ak saafara bii nii baax na parfum mix bii baax na buñ ko amee baax na parfum yi dunia yi buñ ko amee baax na parfum lu mën di ne daal na ne parfum boo xam ne parfum bu amul gaz la ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mbokk yi ngeen boole kook moom incha allahu rabbi ngeen sangoo ko bët bu set bu ngeen xëyee incha allahu rabbi ngeen sangu si li ci des ngeen raay si place bi di ko dëkkee moom noonu bu soobee yàlla incha allahu rabbi mbokk yi fépp foo mën di nekk di jaay ku la gis dana la sopp dana la bëgg te dina xemmem lool li ngay jaay mbokk yi di wax rek alquran moom amul lu mu bàyyi xam ko jariñoo ko wala ñàkk koo xam li bon nag mooy xamoo ba pare bëgg di jariñu loolu moom yàlla nañu si yàlla musal yaauzu billah di wax rek ne comme noonu lañ ko doon defee ak yéen ci waxtu wu nekk di wax ne nag vidéo yi gëj di dugg ngeen ñuy xam ne daal liggéey bi moo ñu si dul bàyyi waaw di leen wax dëgg fa la nuyu bu baax a baax di wax ne ñi ñuy woo ñëpp jotuñu ngeen xam ne rek wax dëgg fa la bëgg nañ di wuyu ñëpp xëy na yitte yee ko du mate waaye nag wax dëgg fa la fépp fu waay man di nekk ñi nga xam sa mbëggeel si ñun waaye nag yàlla mi nga xam ne mooy maye yàlla ñu yàlla defal sutura ak tawféex yàlla defal ñu jàmm ak fu mu waay man di nekk yàlla suturaal ñu defal ñu xeewal ñuy jaay yàlla yombal li ñuy jaay yàlla suturaal leen ñi nga xamante ne ñoo nekk si lalu hôpital yi yàlla wéral leen ñu nekk ci prison yi yàlla mi nga xam ne mooy maye liberté te comme ku may nga am ko daa ay man mu may leen liberté ci mboolem fànn te yàlla bu leen fa génnee yàlla bu mu leen fa delloo waaw yàlla ñu nekk si yoon yi tukki yàlla yeggal leen si jàmm ñu bëgg a tukki itam yàlla yóbbu leen yàlla mën na ko yàlla def waaye di wax ne daal tey seen xam-xamu alquran yi leen indiloon su leen dafa yéen Cheikh Mohamed Chérif leen sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.